noo ngi lay nuyu sëriñ Abdul Akram moom sëriñ Abdul Ahad moom Xaadimu Rasuul ñu ngi lay nuyu di la ziyaare te di la baalu àq ci sun kàddu yu xeebu yi ñuy yëkkati di ko joyal ci sa kanam di la jaajëfal di sàkku ci ñi fi teew ñépp ñu ñaanal la fan wu gudd ak wér li nga yéene ci liggéeyu Cheikhul Khadim bii nga liggéey ca ba liggéey ko nu kawet sa njort barke mbootum xasida yi Sëñ Tuubaa tan ànd kook yow te yàgg di ko fekk di la xamal ni tamit bokki taalibe bi yépp te ànd ak Sëriñ Xaadim Caam bis bii seen xol sedd na lool ci sa jëmm ji nga xam ne moom nga terale bis bii ñu jagleel xasida yi Sëñ Tuubaa di ci gën a dalal sunum xel suñ digg ak Sëñ Tuubaa ci sa teewaay ndax kenn ku ne xam nga ni nit ki démb rekk la woon màggalu Sëriñ Abdul Ahad te kenn ku ne xam nga ni bis boobu li leen seq lépp ci ay yitte akub jëflante akub bàyyi xel toll na noo xam ni wax dëgg fa yàlla waxtu wii moom amul ngeen gàntu nekk ca barab ya ñu di leen fa fekk loolu moom mooy li am kon nag bàyyi xel boo bàyyi xel sa liggéeyu wajuru tedd wa sa liggéeyu maam ju tedd ja di Cheikhul Khadim di xasidaay mi nga xam ne kenn fekk ko ci moom képp la nga yëkkati say jéego ñëw fekk si ñu fii loolu ak bàyyi xel la akub safoo akub soññee loolu nag laxasaay lañ koy def ci suñ dikk ba tax na noo ngi sàkku ci mboolem koo xam ne yaa ngi ci tànt bii mu ñaanal la sa jublu sa digg ak sëriñ bi yow yaa ko xam Sëñ Tuubaa fekk si la ca kem na nga ko bëggee fekk si la ca kem nam la ko bëggale ci barkeb xasida yi Sëñ Tuubaa yi lii dafa ëpp sum xel moo tax li ñuy wax mënuñu ko màndargaal ci suñuy kàddu ndax rëy gum rëy daaw ñëwoon nga fi nu sant ca lool mu dikke nu kaw ren jii tamit suñ borom bàyyi nu fi nu fekke ko nga defe ko ni nga ko defe woon daaw te ren nag nga amoon ngànt kon loolu ab soññee la ci nun di la xamal ni tamit moom mii nga xam ni mooy buntub liggéey bi di sëñ Xaadim mii ñim bokkal xasida ñëpp maase nañ ci ëmbal ko ngërëm ak i cant ak i ñaan ndax yar bi mate na ko pas-pas bi mate na ko doxin bi tamit mate na ko loolu yëpp nag daa tàmbi ci biir ndimbalal Sëñ Tuubaa ndimbal loolu bokk na ca jëmm yu mel ni yéen bàyyi xel bu ñu ko bàyyi xel ci di ko ñaanal saa su loolu ci lañ ci la ñuy yëgën mboolem lu sotti ci mbir yi rek xam nañ yéene ñaan yu ngeen di ñaan yooyu moo nangu moo tax mu demee nii mu demee kon nag
noo ngi ñaan ci barkeb xasida yi sa bëgg yaa xam noo ko bëggee rek yàlla na la ko sëriñ bi defale nu kawe sa njot ci barkeb xasida yi sëñ Tuubaa yi moom mit nga ñaanal la nu ko ñaanal ko mbokki bu taalibe yi mu ànd liggéey bi yépp ba saa su ne saa buñ xëyee rek sunu bëgg sëriñ bi di yokk nu bañ a tal lu dul moom kon damay tënk foofu rek kàddu yi ndax buñ toogee ci seen kanam suñ xalaatukaay day jeex kon noo ngi ñaan ñu yàgg koo fekke te di ko tal Mbàkke bal noo ngi jégglu bu baax a baax waaye li gën a yem bi ma fi déggee moom wax dëgg fa yàlla jàppoon naa ne moom tey moom wax dëgg amoon nga ngànt ngir démbal doonoon màggalu sëñ Tuubaa màggalu sëñ Abdul Ahad nga mën a bàyyi sa yitte ñëw fii loolu ab soññee la ci ñun Mbàkke noo ngi ñaan nag ci barkeb xasida yaa xam fu la sëñ Tuubaa toll ak foo ko toll waaye noo ngi ñaan mu fulal la ko ci barkeb ful gu toll ni màggalu Tuubaa gi ci barkeb xasida yi sëñ Tuubaa yi waaw sëñ bi daa wax ne dañu sànq moom wuy jiwut lu gën a farata xasida yi sëñ Tuubaa yi ba tax na mooy sababu kon teewaay bi nee na wuy jiwut lu ko gën a farataal xasida yi sëñ Tuubaa yi waaye Mbàkke noo ngi ñaan rek kon sëñ Tuubaa ful la sa digg ak moom ni fuluk màggal gi ñu ngi la koy ñaanal bu nu amoon lu ëpp loolu moom dañ koy ñaan waaye mënuñu lu ko ëpp waaw xel yi dal na lool ci jëmm ji noo ngi ñaan nga mucc ci ndog akum ndab ba àgg te àggal barke xasida yi sëñ Tuubaa yi ak sa bokki bopp yi sa doomi bopp yi waaw sa doomi bopp yi sëñ Mbàkke Madina mu sëñ Xaadim Awa Ba ak sëñ Siidi mu sëñ am sam sëñ Ablaay ñooyu ñëpp sëñ jawal lañ waaw ñoo ngi ñaan biir ñaan yooyu yëpp ñu dugg ci sa biir ci biir ñaan yooyu jërëjëf Mbàkke te sëñ Xaadim mii tamit nga loolu ñu la wax nga bàyyil na ko ci xel ak ñim àndal liggéey bi yëpp ñim àndal liggéey bi yëpp bu ñu tuddee sëñ Jibi Jaañ rek ñëpp dugg nañ ci biir ndax moo taxawee liggéey bi ak dëkk bi yëpp kon ren jàpp nañ ne moom barke bi màggalu sëñ Abdou Lahad nañ bëgg nga sotti na ko ci bis bu baax a baax a baax pastéefam baag jéego yaag dogu gaag fitwaag jom jaag yëpp lañ bëgg nga defal ko murit yëpp ndax xam nañ ne boo ko ñaanee sëñ Tuubaa mu def ko waaw ndax da ngeen a nekkal sëñ bi ci li mu bëgg ku nekk ci li sëñ bi bëgg sëñ bi di la defal li nga bëgg kon nag dañ lay ñaan nga bëgg loolu ci nun loolu rekk la nangu leen ñaan